asalaamaaleykum dalee nag jàmm ci Xarala Academy mbokk yi seen Xarala Academy bu nekkee ku bees nga fii ñu ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi daal koy partagé di leen wax ngeen abonné ci chaîne bi daal koy partagé daal like vidéo yi daal di commenté tey suñu vidéo dañoo bëgg a wax ci lu am solo mu nekk benn bëgg boo xamante ni dafa am ci iOS 14 xam naa ni léegi ñu réglé ko voilà. bëgg moom mooy lan ni ngeen ko xamee iOS dafa ñëw ak ay application boppam application bu ci mel na Mail Safari ak yeneen yu bëree bëri Mail moom ngay jëfandikoo ngir di yónnee ay mail ak di jot ay mail Safari moom mooy navigateur lu ci mel ne Google Chrome ak Firefox bëgg bi ñu remarqué moom mooy lan tey boo ñëwee am sa jolosu nga def ci Safari nga def ci Firefox wala Chrome daat koy def navigateur par défaut maanaam man navigateur bii nii moom laa bëgg di jëfandikoo waaye boo taalaatee sa jolosu wala nga redémarrer ko rek loolu day deñ maanaam day ñëwaat ci Safari boobu mu nekk benn bëgg boo xamante ni utilisateurs yu bëri ñu ngi koy naqarlu boo xoolee ci mbaari jokkoo yi ak tamit surtout ca Twitter mu nekk loo xamante ni lu am solo ñu bëggoon ko partager ak yéen bu ngeen amee ay question wala lu ngeen bëgg ñëw ci benn vidéo bu mën doon def leen ko ci commentaire yi di leen sant di leen gërëm merci ba beneen yoon ci beneen vidéo di leen laaj ndax testé ngeen iOS 14 bu dee testé ngeen ko lu ngeen ci gis merci